waaw tey jii li tax ma ñëw fi nag mooy li nga xam ni dama ko yàgg denc te mu am ma woon fenn foo xamante ne war naa ko fa mën a génne tey nag moom damay am contentement bu baax di génne li nga xam ni moo nekk ci man fees ci man torop sax ndax man dama jógee village bi ma jógee village ñëw fii dal Ndakaaru di fi jàng ni may jàngee nag maa ngi dal sama kër maam mais sama mag am na fi kër mais moom lu muy voyager day bëri ndax liggéeyam moom lu muy toog Sénégal bëriwul day voyager tout le temps mais heure buy voyager rek day naan comme te kër ga amul kenn ku fa nekk man mi rakkam naa ñëw wéttali jabaram à chaque fois nag may ñëw jabar ji nag baaxoon ci man lool à chaque fois su ma ñëw daf may toppatoo lekk nga naan nga bàyyi ci jàmm bàyyi kii man ma tagg ko fépp nag ne kii moom ku baax la wax ko sama yaay wax ko sama ñëpp ñëkkate nag loolu yëpp dafa am lu ko waral. waaw lu ko waral fi mooy dama dem ba xaw fa yàgg ba ñu gën a miinante mu indi yeneen tànk yi nag mooy man damay defi sport à chaque fois su may ñëw di entraîner day ñëw di ma xool yaa ngi entraîner yow moom ute nga ak sa mag bi yaa gën a jàpp sa mag bi ñëw di laal samay dënn heure bu ko waaw. te yow bu muy laal sa dënn yaa ngi koy bàyyi mu laal. waaw maa ngi koy bàyyi ndax dafa neexoon léegi nag heure bu laalee sama dënn. waaw yaa ngi koy bàyyi parce que dafa neexoon mooy. waaw parce que dama jàpp ni day fo. ah ok waaye ci biir foo gi man maa ngi yëg neex man nag ma ne comme te neex na rek yàlla baax na des fois nag su may ñëw di entraîner moom mu ñëw di ma def noonu ba benn instant nag mu ne daf may topp ci entraînement bi léegi nag suy ñëw lu ma def mu def ko muy ñëw di ma wan benn vidéo boo xamante ni daf ko seetaan ci benn série di ma naan comme nii laa bëgg nga ma koy defee. man nag waaw bi ma ko waxee nag ma ne ko. xam nga ni foofu du fo. waaw non ba tey foo laa ko jàppee parce que man dama ne comme que dafa bëgg entraînement rek naa ko defal ni mu ko bëggee xalaatuma woon dara nag xam nga nekkate yooyu yëpp xeetu provocation la boo ñëw ni ma nii ngay defee man daal tey sama ndigg li day metti sama ji day metti mu ñëw ni ma daal tey sama hanche yi day metti bu ñëwee daal yu nekk lay def ñëw di ma naan téema nii jàppal ma sama ndigg li fii noonu la njëkkee ak man. te yow lu mu la wax nga def. waaw lu mu wax ma def lu mu wax dëgg yàlla moom lu mu mënti wax rek def naa ko des fois bu sangoo ba pare kay diwal ma sama gannaaw gi. waaw. waaye yooyu yëpp ma ne garaawul xalaatuma woon foofu man xam nga des fois mu may tooñ am nga gel ma ne ko non man duma doxuma ci yooyu quoi mu ne ma danga cee war a dox nag xale yu jigéen ju nooy yi gis nga sama yaram bi ni mel xanaa nooyul ma ne ko non yow sama jabaru mag nga mu ne ma waaw sa jabaru mag laa waaye tamit gën a jege gën a yeey sa jabaru mag mu yow it sa jabar laa di sa jabar yooyu sa jabar axan laa ma ne ko waa loolu yëpp dëgg la waaye dinaa ci réfléchir dinaa wut benn xale mu ne ma loolu nag nga war a def man nag may def moom chaque jour ak lu bees ba benn jour mu ne ma man damaa ragal ma tëdd ba xaaju guddi ni ma damaa ragal léegi bi mu ma nee damaa ragal mu ne ma est-ce que mën naa tëdd sa néeg mu ne ko booy tëdd ci néeg bi de da ngay tëdd ci kaw ma tëdd ci suuf mu ne ma déedéet damay ragal parce que dafa am lu muy dégg ci biir kër gi man ma ne ko looy dégg ci biir kër gi loolu wóoru te ñoo génn dem xooli ko mu ne ma déedéet jaru ko man su ma nekkee fii ci ay gën a nekk en sécurité waaye nag bëgg naa lépp lu xew ci kër gi rek bul ko wax sa mag sama xel xaw a teey foofu. foofu la xel bi commencé. waaw foofu. nag caaxaan jeex na kaa. waaw caaxaan def na jekki ma xam ni caaxaan jeex na waaye nag bu ñëwee rek daf may songu waaye waaw songu bi mooy day ñëw rek ni ma damaa ragal rek bokkatu ci man nag bu bokkatoo ci man du ma ànd ak sama sago ndax tamit nag góor laa dama am yëg-yëg gi nag bu ñëwee rek du ma xam ni fan laa nekk
premier jour bu ñu ñëwee ba sekk ko dañoo biddanti moom liggéeyuwul man jàngiwuma léegi nag ñu yeewu ay 11 heures mu defaral ma ndékki man mënuma lekk moom xalaat naa guddi gi xam naa ni neex na mais xam naa ni li ma def du yoon léegi bi mu demee noonu nag mu ne ma wuy ma benn affaire mën naa ko ñaan li xew fii bu ko sa pap bu ko sa kii yëg de bu ko sa mag bi yëg de ma ne ko dinaa la boole mu mer ci guddi googu mu mer jour boobu noonu suba soosu jox ma añ